caravane reeteet woor di root aliye ci penku bi kañ lay jóg ci ñàkkum ndox mu tar mi muy jànkuwanteel ay at a ngi nii. fiaraay lañ ko bëgg a def. robinet bi. waaw. moom kañ la robinet bi kañ la gën a xel. mi ngi bëgg a mat juróomi at. juróomi at. ñu jënd ndox. ndox saa su ne dañuy jënd ndox bu nu naanee dañoo jënd. ñu ngi nii gis nga yi ma jëndoon ci biir xott yi ma jëndoon. waaw fukk ak juróom. ñaata bron ngay teg ci saret bi. ñaata bron dina 15 20 wala 30. 20 wala 30. 20 wala 30. ba yow yaay bron yaa ko aj ci kaw. waa ki may àndal ñoo ko di ak ci kaw. seenu coono. kooku takk romb na ko. dox nañ tànk yu ne dox nañ ko ci waaye ndox mi dafa mel ni daal. jafe na jafe-jafe boo xam ne bii daal. mel na moo tuuti lu mu tasaafaraw. te kenn koo xam ne kii jógee na fa nga nekkoon di sa kër baay. wala sa kër maam tuxu si dëkk Sëñ Tuubaa bii. yaakaar ko rek moo la fi indi. ñu yaakaar bépp jullit boo xam ne bii. nitu Sëñ Tuubaa nga. wala liggéey Sëñ Tuubaa ñor la. képp koo xam ne ki néew fi ndox day liggéeyal nga Sëñ Tuubaa liggéey bu mag ci dëkkam bi sonn nag coono boo xam ne bi fi ne nii umpul kenn ku yeewoo fii ba ci dëkk bépp leer na leen ne Tuubaa moom penku bi ñoo ci gën a manqué ndox fi mu toll nii ndax doon nañ fi jàmbat Madiana waaye fi mu toll nii nga xam ne fi lañ toll fi nekk nii jafe-jafe ndox moom fii ci Aliya foo ko takk romb na man mi li ma yor saret léeg-léeg ma xëy dëkkandoo tax man du ma am sax lu ma tàngale kafe ku ñëw yanu ku ñëw mën na leen bàyyi leen ku ñëw yanu ndax neen yàlla mën na ma koo def te defuma ko kon nag bu ndox taajee ku ñëw bàyyi leen ko mu yanu ku fi naan da nga ñàkk bari ko téeméer ku amuloo waaye da nga ñàkk war a waaye da nga ñàkk bari ko téeméer metti na trop maanaam bëgg a xam ñàkkum ndox mi ak bron yi nga yor fan nga jëm ak moom. waaw ndox mi de sama kër laa ko jëmee. waaw wax dëgg yàlla danoo maral lool de. waaw ndox mi ñàkk na ba mu dalee ñàkk yàgg na trop. waaw yàgg na lool de wax dëgg yàlla. waaw ñu gis naaj bi tàng nii. ak naaj bi tàng jër ay bron waaw nekk ci bedd mi. waaw. damay wuti ndox. waaw damay wuti ndox waaw bu baax. waaw ndax yow ban xeetu liggéey ngay liggéey. man malheur la. waaw damay malheur ci Aliya ci penk bi xanaa lu métti lay doon. ci waaw moom kay ku fi mool fu ne kay da ngay jënd ndox boo jënd ndox kay moom du leer. nga xam ne kon robinet sa robinet yow sa robinet du xel. déedéet du xel di. gëj naa xel trop. yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhaban. nga mas sa coono yow it ci naaj bu tàng wi nga ànd ak Abdou Karim sama doom ji wax dëgg yàlla soo ma ci laajee dinaa la sa war a tontu ndax wax dëgg yàlla ndox mi sonn nañ ci trop fa coono yem rek sonn nañ ko ba duñu taluñu sax fóot nag wax dëgg yàlla xam na ko bidon yaa ngi tege gis nga ko nii yeneen bidon yaa ngi ne bassin bi yaa ko gisal sa bopp dañoo root ba mënatuñoo root ba mënatuñu sax nit fi ne ndox mi pour ku la jaay sax mënoo koo gis mën nañ ne daal ay at a ngi ni yoo xamante ne moom ndox moom sonoon nañu trop dem na ba tax ne suñu mënatuñoo dox suñu yitte bu mat ndax ñàkkum ndox mi daal yóbbu nañ suñu fit wi ay si ndax sax ñoo fi dëkk instant yi buñ ko dundee yaakaar rek ndax yi dee fi dëkk instant yi ndox mi ngi nii de metti rek metti na trop chaque jour bu ñu xëyee daal di dundee yaakaar branché suñu raakool nii waaw 5 ans ngi nii daal amuñu ndox juróomi at Aliya amuñu ndox naka ngeen di def kon ngir mën a jënd chaque jour jënd ñi mën a rooti dañuy wër di rooti fu sori ñi nga xam ne amuñu temps rooti tam dañuy jënd barigo instant yi 700 lañ ñuy jaay man de ñëw naa di xool bassin bi gis ñu ub ko bu njëkk ma yaakaar ndox dañu ubbi ko mais ay si ndax booba de ay si ndax ci dëkk instant yi fu war a am ndox gis nga ko nii ku wàllu rek di ñaan ñëpp ñu jàppale ñu waaw commencé ko ci suñu xalif général ñu ñaan ñëpp nañ ñu jàppale bonne volonté yëpp parce que affaire yàgg na trop 5 ans amuñu ndox moom ku ne xam na ni metti na rawatina weeru koor gi gis nga lool metti lool dañuy woor di wuti ndox waaw ñenn ñi dañuy jënd te moyen yi demeewul noonu ñu ñaan ñu jàppale ñu bu baax a baax. Il est 12h45. xanaa ñu dimbali ñu rek ngir yàlla ngir jëmbi Sëñ Tuubaa gi ñu bokk. waaw ñu jàppale ñu ci ndox mi bu baax daal. waaw. nga xam ne yow donte duy nga téeméeri bidon. waaw toog nga satisfaire nit ñi nga xam ne soxla nañ. mënu ma leen a dajal. il faut ma am ñu ma àkk ci takkusaan gi. naan lu may toggee rek lu may toggee lu may dogo. te loolu wax dëgg yàlla metti na. ku fi amut mbaam mooy du andi sa kër boo naanee da ngaa fay bëri ko téeméer. xam nga loolu moom fi mu ne lañ sotti nii boo deman tey bëri koy bu ñëwaatee duñ ko fekkaat
ndax xam nga mbooyo na gone yi wóor xaw nañoo bari il faut ñu sangu ndax temps bee ko laaj faaw ñu naan ak togg dañ leen toggal ndax gone yu ndaw yi wóor dañoo xaw a bari fii nii 20 bidon la ñuy teg mu ñaari bëri ko buñ ko sutee bu ñëwee duñ ko fekkaat waaw fii nii ci suba lañ demoon dañoo sotti nii bay génn ngeen soog a ñëw xam nga bala ñu arrêté taaya la ñuy roote ji arrêté taaya presque 2 kilomètres quelque ak daara ji tàmbali nañoo dund ay benke ñenke di jànkuwante ñàkkum ndox mu tara looloo waral tey ji Touba Mbaro Seretet ndoxum Touba daal di def seen délégation bu takku teew ca quartier yooyu. dañuy woo téléphone bu ñëwee ñu indil leen ndox. waaw bu ñu ñàkkee dañuy woo téléphone. waaw ñëwee nga indil leen. waaw. wala sa waa kër yenu te jële fu sori yenu koo ci xam ne nii dana bëri ci ne képp mën da rek dem hôpital képp da nga ñaa sa première ordonnance képp da lay doy wala wakaar dama ko gis fii xale bu damm ku tëdd ba guddi muy jooyum ndox ba nelaw te mënut a naan di yaayi kii do ab satam dama ko gis fii ab liggéey ku toll ni Sëriñ Tuubaa teg ko sa loxo nga di ko liggéey ngir dara di wax la ko lu may ay taalu bi rek nu bokk Sëriñ Tuubaa war nañoo doxal yërmande war a geesu julliti yàlla yi nga xam ne coono bu nekk ñu ngi koy daj du ñu nelaw guddi ak bëccëg ndax ñàkk am ndox am na fii kër goo xam ne gii bu ñu xëyee góor ñi ak jigéen ñi kenn ku ci ne fii lañ may romb du yendu dem ak ñëw ku fi yorut lool war waay fi mu toll ni sonn nga lool te it xaalis it doon bis bu set nga mën koo làmb daj ko sa poos di jënd am ndox ñi nga xam ne am nañu ko it taxul ñu noppal bidon yee nga seen nga lay fi mu nekk di koo dugg këram fi mu nekk xotti bidon yi bi ñu toj nga jënd yeneen ci lii lañ nekk man mi nga xam ne maa fi nekk tey di nga xam ne ñi ngi ma ci yaakaar ci am ndox mën naa ne bu ma tëddee guddi du ma nelaw ndax bu fekkee ne yaa ngi nekk yàlla dogal la nga nekk ci barab ñu dem fa tudd di wax ab délégué de quartier te ndox mu mel ni daal léeg-léeg da ngay jigéen joxane yi day teg dem ci marché ba ñëw munta taal ndax ñàkk am ndox ndax robinet yi bu ñu li ñu xeele ko ne guddi lañ ko xel bu bëccëgee boo doxee tuuti ñenn robinet yi tëj ni leer na jëmm ji toog kon le ma metti rek 3h30 daal ci guddi moom lay jóg la ma fay duy ci bidon dana ëpp téeméeri bidon su ma xëyee ba nii maa ngi nii door yegg suuf nii te taxul ñu soxla ndox am. Il est 13h16. koor gi loolu dafa raw ndax fi mu ne nii ñun 4h du matin la ñuy jóg pour jàng fajar ndax dañoo bëgg li rëcc gone yi ci bëccëg gi ñu mën koo dabbu ci fajar gi nga xam ne fi mu ne gone yi bu ñu yeewoo fajar comme heure boobu bu ñu xaddee duñu tëddaat ku ñu war a tari ay robo nga xam ne ay mag ñu xaw a mag la ñooy mën a yor saret bi ku ci tari robom bind jukki ñaari isibom wala jukki ñetti isibom ak wetam profito bu balaa ay 8h ñooy mu mën koo tari bu ko defee ñu takk saret bi dem rooti nga xam ne fi mu ne nii fi may waxee yow nii xam nga 8h lañ fi jóge woon benn voyage la ñu ci heure bii bala ñoo ñëwaat parce que 3h mooy wala 2h ak mbooyo mi ñuy sàkku ngir yàlla ak yonent bi ak jëmi Sëriñ Tuubaa ku ne ci mën a dimbale ku ne nga dimbale nu ci te yàlla tax ak jëmmi borom Tuubaa loolu daal noo ngi koy ñaan Tuubaa Mbàkke képp ku nu mën a dimbali ci ndox mi képp ku nu mën a dimbali ci ndox mi dana mel ne añ nga Makka yéen ñii ciy dox day waxuma la dara waaye sant nañ leen fu ngeen nekk ak fu ngeen nekkul jëmm ji ne moom bu nekk ci poosam waaw li ñuy wax de xam naa buñ sëñ dongo bu ne sëñ naa ñaan taalu bi sëñ naa toroxlu dëkk ay loxoom sëriñ bi ñaan ko suñ son bi moom yaakaar naa li ñuy mën a dimbale du ay teewoo yu ñu fiy gas damaa ragal ne moom bu ñu mën a dimbale moom lu mel ni comme ni yeneen gox yi di amee lu mel ni forage ñu bënal ñu ko fi dana dimbale maam dana mën a dimbale fii lu baree ndax xool nag ci borom dëkk bi nga xam ne daa sonn ñu koy xoolee moom ñi nga xam ne moom lañ jox ndox mi ñu jàppale borom dëkk bi te ku jàppale dëkkandoo yi dëkk Touba gi nga xam ne dañoo bàyyi seen dëkk waa ñëw dëkk ci sëñ Touba bu ñu xoolee ci sëñ Touba war ñoo dimbale ci ndox mi waaw loolu loxo ngir yàlla sëriñ bi ñu lu ñu mën a jàppale rek maam lu mu gën a gaaw rek xamal ni doyut moom ndax moom ñun maam li ñuy dund ci jafe-jafe sax rus nañ koo nettali ndax day am loo xam ne ak taalibe bi du ko maye kersa du ko maye yenn yi tey day niru jàmbat ñu sonn trop moom jànguñ jël 5 heures la ñuy jug 4 heures di root renouvellement feeñ dina sonn loolu dañuy dimbali ngir yàlla suul yi ñu indi ndox mi sonn nañ trop fu ngeen rootee ji daa sori sor na ko waaw wet feene c'est waa forage ba day rootee li ma 3 mois ngi nii que ñuy root li ma 3 mois que 4 mois boo ko xam ne
ñoo ngi root. di root ndox di indi ci daal. waaw nga xam loolu day feeñ sax seen njàng mi xam daal du ngeen mën a jug. waaw jàng nañ fee si jàng mi kay. lan ngay wax ñu sëñ bi dañ ko dox rek ñu indi fi ndox ba ngeen mën a amum ndox. ah ñu ngi koy na indi ndox mi rek. na indi rek bu indee ka danañ sant gërëm leen moom. xanaa metti nag metti lool dëgg yi xam nga ne woor ba pare yenn ay bidon di rooti ak fa ngay roote ji na mu soree ku ne xam ne metti na torop ndax ñu ngay jéggi dem ba ca sancee ca kaw fa la ñu roote ji ndox mi ñun pexe yu na def nañ ko côté si nañ fi ay xaalis yu du jeex sëñ bi xam na li may wax ay 2 millions 3 millions def mbedd yi parce que maa ngi dossier fii sax dafa sori waaye kon naa la ko ndax man ci ñi ko jiite woon laa bokk